doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu waa Padoa ak di wër Padoa patriote yi fi nekk yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di am mbégte ci jataay bi boo gisee mu demee nii ñëpp dañu ñu xaj fi waaye ñi fi ñëw teewaale nañ ñëpp li ñu fi wax itam te ñu ko digal ñëpp mooy gën a àndandoo gën a nekk benn gën a jàppoo xam ne yëf yi soreetul kenn ku nekk ci yéen itam la weesu na ko fàtte te dëgg mën di ci kanam incha allah ngeen wax seen njaboot ya nekk Sénégal seeni carte d'identité nañ ko denc buñ ko jox kenn nañ leen déglu yéen ñii di seeni kilifa te nekk fii ci réew mi nañ leen déglu yéen buñ leen dégloo ba pare nag yéen ngeen déglu Ousmane Sonko da ngeen am benn bët xool ko na ngeen am benn nopp dégloo ko fu mu leen jëmee jëm leen foofu loolu laay sant ñëpp loolu laa wax fépp loolu laay digal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. jërëjëf Mbacké jërëjëf Mbacké am na mbégte bu baax am na mbégte bu baax.